donc ñu ngi leen di nuyu bu baax ku ci nekk ci turam ci santam maa ngi ànd ak sama nattaangoo yi nga xam ne ñoo ma ciy jàppale di leen wax rek woote bii ñu woote pour waxtaan ak yéen ci njàqare ak tiit bi nga xam ne am nañ ko ci li nga xam ni moo fi nekk. parce que xam ngeen ni organiser ay élection moom ñetti mbir dong la maanaam mën a waxtaan ba juboo ci ñaari mbir lépp muy fichier électoral ak carte électorale maanaam butéel bi ak li ñuy def ci biir butéel bi waaye bu fekkente ni ñaar yooyu ñu war a waxtaanee bi ñu commencé ba léegi waxtaan amu ci dafay daal di tey xel te pourtant de loi bi dafa leer dafa wax ni jumtukaay yooyu maanaam boo jëlee carte électorale bi bu élection desee fanweeri fan état bi ministre bi daf ko war a jël teg ko ci jébbal ko ci loxo parti politique yi ma leen di yëgal ni boobu ba léegi kenn joxuñu ko 30 jours avant lañ ko waroon jotuñu ko boobu ba léegi te suñu droit la kenn joxuñu ko bañ nañ ko jox par force maa tey lañ ciy def ñu dawalaat ba élection yi bu desee fukki fan ak juróom dañu war a am fichier électoral maanaam ñiy voté ñaata lañu ak fan la ñuy voté ma leen di yëgal ni boobu ba léegi aussi jotuñu ko kenn joxuñu ko moo tax dañuy mujj bind ay leetar di leen wax ne leen waaye jox leen ñu li nga xam ne ñoo ko moom donc moo tax ñuy wax ni wax dëgg yàlla li fi émergent fii ci dëkk bi ñu war koo xam mooy c'est une dictature ce régime là dictature émergente la lii nag dafa mën a jur lu bare buñ ci boolee tamit mbiri carte d'identité yi nga xam ni lu doy waar la juróom benn million yu sénégalais n'est-ce pas ak lu topp war nañu am seen carte d'identité fan yi passé ki nga xam ne moom mooy yor loolu muy Ibrahima Diallo taxaw ne ci sénégalais yi ne leen dina am 200 000 ñeent fukki junni la 200 000 ñeent fukki junni sénégalais te bu ñu waxee loolu ëpp na ko ni ñaari téeméeri junni sénégalais moo ko wax ñaari téeméeri junni sénégalais yii yéen sénégalais yi ñaari téeméeri junni ci yéen du ñu am seen carte duñu leen ko jox te bu ñu waxee la dina ko ëpp mais ñooñu ñuy wax mën na nekk man mën na nekk yow mën na nekk mën na nekk Mali Gakou mën na nekk keneen donc tey ji ñu ngi dem ci élection yi nga xam ni wax dëgg yàlla dafa doy waar te bu ñu waxee loolu cela veut dire que dina ëpp loolu rax ci dolli aussi gis ngeen erreur yi nga xam ni moom moo am ci mbir yi xam ngeen ko ñi nga xam ne ay góor lañu ñu def leen jigéen ñii nga xam ne ay 15 centimètres lañ leen def ñii am ñaari carte d'identité ñii jot seen carte d'identité ba pare nekkuñu ci liste électorale man mii di wax ak yéen damay voté ca Waalo laa war a voté maire boobu laa nekk fa conseiller ñëw def confirmation fii ci Dakar waaye bi sama carte génnee ñu ngi ma yóbbu Sangalkam bureau numéro 7 fa lay voté ji te du man rek exemple la loolu ma dal moo dal Sourang le professeur Sourang bi nekk suñu coalition moo dal Sénégal yu bëri yi nga xam ni amuñu fu ñu ko waxee donc loolu lu doy waar la mais su ma leen wax li gën a tey xel pour bàyyi leen ngeen poser question boo jëlee ci carte électorale bi xam ngeen ni carte électorale mooy bureau yi nga xam ne la ñuy wote mais gis nga bi ñu jotee carte yi ba ci suñu pexe ay nit ba xool ko dama leen di jox département de Pikine rek après ma bàyyi leen ngeen poser question dañoo gis ni ca département de Pikine am na 953 bureaux de vote moo fa nekk ci bi ñu ko gëstoo ci loola 300 bureaux de vote yi lépp ñu ne ay mbaar la lañ koy def maanaam téeméeri bureau de vote yoo jël Pikine fanweeri ak ñaar ay mbaar lay doon waaw mais ñu dañuy jommi ci loolu waaw classe day toog nekk ni nga mbaar ci côté wala da ngaa bëgg mbaar fu ñu xamul waaye nañ dem ci classe yi waaye biñ ko gëstoo ba dem Kër Mbay Fall ñu gis ni dugal nañ fa fanweeri bureau ak ñeent mais xam ngeen ni amul école bu am fukki classe fanweeri classe ak ñeent effectivement am na fukki bureau ak juróom-ñaar yu nekk foofu yi nga xam ni ay abri provisoire lañ nan lañ ko mën a tenter 47 représentants dans les bureaux de vote ñu toog cib mbaar wala cib tente booleeg bureau yi mënta nekk li ñu bëgg waxaguñ ko sàcc la ñu bëgg donc te loolu ñu duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg moo tax ñu attirer attention wu encore une fois le président de la République wax ni Abdoulaye Daouda Diallo mooy góomu robaale bi nga xam ni moo nekk ci processus bi te tant que góomu robaale kenn du ko faj dañ koy dindi mu ngi fi dara du fi am ñu ngi wax ay violence temps yi mais lii mooy le lit de la violence si les Sénégalais mënuñu jot seen carte bi bis boobu ci 200 000 yooyu ñooñu fu ñu bëmbee ànd lu ne mën nañ ko yàq bon nañu xoolaat li ñuy def ñu dellu seen xel lettres yi ñu leen bind pour ñu jox ñu li ñu moom yaa xayti maa ngi vraiment wax les gars des droits de l'homme la RADDHO ak ñooñu ñu ngi leen di yëgal ni ak i c'est bien def ay simulation ay baax na mais li ci am solo ngeen wax dëgg Sénat moom waxuñu ko ngeen wax dëgg état bi
li nga xam ne ñoo ko moom ñu jox ñu ko ñu bañ du ko saraxu ndax mënuñu continuer di saraxu bu yàggee dañuy foqati te foqati day indi fitna te Sénégal soxlul fitna donc véritablement loolu laa bëggoon wax maintenant li ci des bu amee ay leeral ñu leeral ko fa